ñoo dalal suñu benn gan bu mag pour ñëpp xam fii si Grand Yoff si koñ bu mu nekk fii ak commune Grand Yoff Sénégal communauté islam mu nekk kilifa bu mag mu tudd Aissatou Faye. Aissatou Faye, salaamu alaykum. Aleykoum salaam. Tudd Aissatou Faye, nit ñi di leen ne ayu. Mais ñu dégg ñu leen ne Cheikha. Dëgg. Te jafe na Sénégal Cheikh la ñuy dégg. Mais ñu ne Cheikha lu jafe la. Moo tax tey ñu doxantu ñëw si yow. Ñëw waxtaana ak yow. Lan moo waral turu Cheikha Aissatou Faye? Badoua, maa ngi lay nuyu di nuyu suñu mbokk ñi seetaan suñu mbokk internet yëpp di la sargal di la jox sa wàccuwaay bu baax di la wax ne rek Cheikha moom li ko waral mooy sama sëriñ ma njëkkee nuyoo bi sax si moom di Chérif Abdallah Ibn Omar Ibn Cheikh Mahfous góor gi ca Jawiya ba sa parcel muy sama sëriñ kooku moo waral ñu may wax Cheikha nekk waaye yonent bi rek. macha allah kooku mooy kan? Kooku mooy Chérif Abdallah surtout yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. macha allah wax yàtt Chérif Mohamed Abdallah Aïdara. Kilifa boobu ñu ngi koy dégg sax Chérif Mohamed Abdallah Aïdara. Est ce que mun nga ñu expliquer tuuti si moom? Parce que foo tourner rek yaa ngi dégg Chérif Mohamed Abdallah Aïdara. Chérif Mohamed Abdallah Aïdara. Chérif ñun sax xam nañ si dara. Wallahi. Donc mun nga ñu expliquer tuuti ku Chérif. Chérif Mohamed Abdallah Aïdara mooy sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee naa la Ibn Omar Ibn Cheikh Mahfous borom bàyyi ba ca Baya. Kooku nag boo ma laajee ci moom dama ciy sawar. Ndax sànq wax nga ma ne ayu lañ la doon woowee te dégg nañu Cheikha. Te defuma ci dara kooku mooy góor gi nga xam ne boo jàkkaarloog moom nga xam ne yàlla rek am yonent bi rek a fi nekk te ci loolu la lay teg la ci yoon bu baax yoon bu sell. Sànq maa ngi lay wax ne moom mooy góor ba ca Zawiya ba ca parcel xam naa ne nag ñu bëri xamuñu ko waaye ah réew mi nag mag ñi xam nañ ko. Ndax mu nekk koo xam ne ah nee naa leen sama sëriñ dafa ne tekk waaye lu ne lu yëngu dana ko dalal. Mën nañ si seede parce que Chérif dafa nekk benn kilifa parce que boo gisee ñu laaj la yow bu nga demee boo mu defal la Cheikha. Kon am nañ relation bu particulier. Bu fa nekk. Parce que Chérif. Lu nga ne sax xëy na mag nañ mag yi xam nañ ko. Mais xale yi tamit xam nañ ko. Gone yi ràññee nañ ko waaye bu baax sax. Parce que Chérif tey boo nee Casamance foo tourné. Da ngay dégg Chérif Abdallah. wallahi. Boo dugg si Pakaaw tey gone léegi boo ko laajee Chérif kan mooy Chérif. Dina la ne borom Baya. dëgg la. Xam nañ ko. Donc mu nekk kilifa boo xam ne. Ba si ay maamam. Ku jógee si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku kenn du ko présenté. déedéet. Ba nga wàccee ñëw. Ba si Cheikh Mahfou. Cheikh Mahfou wax noppi. Nga jógee si Cheikh Mahfou. Nga ñëw ba Chérif Omar. Chérif Omar tey boo duggee Casamance ba Guinée Bissau. Koo laaj Chérif Omar. wallaahi leneen li ngi lay wax. dëgg la. Donc mu ñëw am doom boo xam ne. ñun ñu fekkee jamonoom. fekkeewu ñu jamono Chérif Omar. fekkeewu ñu jamono Chérif Cheikh Mahfou. mais fekke nañ jamonoom moom. dëgg la. dox nañ ak moom. dëgg la. foo tourné yaa ngi dégg Chérif Mohamed Abdallah Aïdara. dëgg la. kon Chérif boobu ak martabu bu mu am. dayoo bu mu am. bu foo tourné yaa ngi koy dégg. Casamance fii Guinée Bissau. bu si Dakar mi. comme kilifa yi bëri. xam nañ ko Chérif Mohamed Abdallah Aïdara. wallaahi si kilifa boobu bu demee ba tey yow. tànn la def la Cheikh Cheikha loolu lan na lu xew lan kan mooy Aissatou parce que loolu
kep ko xam Cherif Mohamed Abdallah du anda ko am tiaxan do anda ku bon do anda nit ku tol len Cherif ku bon sax mu defal la ku bax mu yok sa mbax donc bu deme bu gis ne te tan ko kon lan la ayo aissato cheikha ndire jeuf badwa ma ngi lay gërem ci question bi ndax da nga ma laaj tay lo xamne xamna ci dina ci wax ak xol bu xawa fess ndax bi may ñew ci Cherif Abdallah du ni la melone ku ne xamone nama grand fi la juddo fi la yaro nek nit ko xébu nak ci ni mako mëna wax ndax doomu adama du dara waye li nek ci man Cherif mako def ci man Cherif mo jakarlok man deggo li mala wax sank def wala mu ma def cheikh daf ma defar bama xamne defar nama ndax fegna yow demb xamone nga ma ah boma xolé tay xamne xeyna def na ci man lo xamne xamnaane damay tok sax parfois ma bima alo damay ne xalé Cherif def na ci man lo xamne du ko defat ci kenn lolou nak sama bëgg la Cherif Abdallah sama fonku Cherif Abdallah la parce que lima gis ci mom deggo dama la ne man ayu fay dunduma téméré at waye wërna téméré walu wu amna tay këru diiné bo dem ah amna fa ñuma fa xam amna ñuma xamna xamna leen waye lima Cherif won li Cherif def ci man nit mos ko def ci man lolo tax ma top ko lolo tax ma tarbi ko lolo tax ma and ak mom fasiyene and ak mom ba aljana ma sha Allah mais cheikha rek nga am keur Cherif wala am nga yenen fonction yi dul lol waaw avant bamay def cheikh daf ma def coordinatrice sou daire yi daf ma ne samay daire la la bëgg denk bobu mu ma fekkon ma ngi politique nek fi ci grand yuf munuma dama la bëgg denk samay mbotay yu jigen ak gor ñi ñep muniko Cherif lol dina dis lol ci man munuma dama la koy def waye ne won na ma nak su disé ma lay téñal té ma la koy yénul gëm na ko ay dara Cherif tay ndax fegna bobak tay bis bu ne ma nga gis ay nit ñuy joggé fenn di ñew di ma gis di ma wax lepp lu ma waxon ci adina gis na ko kilifa dina dem joggé dekk ak dekk ñew na ma yow la sessi nit dina joggé dekk ak dekk ñew na ma yow la xol ci té lolu xamna né du man Cherif Abdallah la mënuma ko ta xam nga ci dara badwa wa ay dara Cherif la neena la gorgu ci zawiya ba kenn du mom ma sha Allah mais de fait que mu def la coordinatrice ci daira mi est-ce que dan nga yengu ci walu daira wala fofu nga ko commencer waaw dan xam nga dama mësa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam man bi may politique sax suma amane su nit ñi gan meeting man damay organiser ya salam su nit ñi de suñu nekké ci campagne suñu nekké ci bu ne suba la élection damay def journée de prière su koor joté damay def conférence kon man diiné dama ko mësa bëgg diiné motax ba dem ci mom jébal ko sama bop xamal ko ne dama bëggon nga ñaanal sama walu politique nak may dem ci mom ci la doon ñaan lo waye nak xamna ne daf ma gis limu gis ba def ma lim ma def moko xam man xawmako yalla rek ko xam waye dal xamna ne li nekkon ci man li doon nelaw la ye ndax bëgg yonent bi mo nekkon ci man lolu mom kuma ma sax xam xamna ma ci lolu dama bëgg yonent bi sallallahu alaihi wasallam lolu tax mu def ma lim ma def li doon nelaw rek la ye comme dal aissatu dafa nekkon ben femme engagée surtout si walu diiné malgré ak activité yi mu def dafa fonkon diinem deug la du duggu si comme yi muy def mais bu nit ni di woté campagne mom muy def journée ya salam wa parce que dama xamné bu diggé ma def lolu dama xamné nit mënul am lu ko yalla may nit lu mu am rek yalla ko may ci lo mëna duggu ci lo mëna né da nga ci and ak sa borom te fasiyene ci jubal ak yermande yalla dina la ca fekk man nonu la gisee ci li ma nekkon Cherif ñew
gën la branché gën ma branché wax ah kon cheikha ñu ngi taal suñu loxo kon ma sha Allah Chérif ñu ngi ni bul ñu faté et ñepp xam nañ Chérif Mohamed Abdallah Aïdara kilifa la bo xamné kenn mënu ko foko naté wessunako parce que man mi wax ak yow ni and na ak mom fu bari wallahi xam na fekk na ak mom fu bari donc Chérif nek nit bo xamné waliyu kamil la wallahi so ñewé rek c'est mom toujours rek day yëkëti nité waccé bopam wallahi Chérif mo lu mu am nit yi ñoko mom mom mo ki mo lay wax lenn la mënul bay nit moy yalla ak yonenté wallahi lool la lay wax kon donc Chérif yann ko yalla may gudd fa Allahumma amin ak wër mu yag fi lool Allahumma papa ñepp Allahumma sante yalla kon lolu gis nañ liggéey Chérif jaarna parce que ñoñu ay waliw yalla lañ da ngay ñow rek fekkal suñu lu nga nek rek ñu brancher waat prise bi rek gëna défar lampe yi té indi led led yo xamné du jël courant té mu gëna lèr kon alhamdullilah lolu ku lo xolé sax ak comme lu nga wax ñun gis nañ la dem gis nañ la tay kon ku la xolé nga xam amna lu bari yo xamné dal et fa tabarakallah kon buñu joggé ci lolu ñu ñëw ci walu kom dañu bëgg xam à part ces dik yengu diiné yoyu à part ça est-ce que ay vay amna benen liggéey ludul lolu parce que ñu ngi lay dëgg politique yaang koy def parce que yaang koy wax sank ci wax bi nga né bu nit ni di campagne et def miti yow yaangi def ya salam mais en dehors politique d'abord est-ce que am nga benen métier gudul lool man commerce la doon def commerce la xam jayna restaurant yoron grand yef yep xam nañ sama restaurant yalla xam na né politique motax ma ñak ko ci nonu la ko mëna waxé ndax sama restaurant jay na ci lu 15 ans mang ci talibi di jay kon politique bokku na li tax sax sama resto mu gën ko ñak waye bima joggé fofu it may def commerce di wut sama projet di déposer yor sama entreprise bop ah ci lolu la gëna nak nek fim toll ni resto bi mom jayatuma ci waye def na ko 15 ans bima juddo ci resto la juddo Masha'Allah. Kon restauratrice nga won ak commerce 15 ans de carrière nga soga dugg ci politique politique paralysée lolu parce que politique xawna fiir amna métier yo xamné daf koy nangu té jël temps bu bari té gis ayou fay té cheikha politique sénégal bo xolé kuy gité politique rek nit ñi seen premier réflexe moy lu nga yor ñu lek ko té est-ce que restauratrice wala commerçant dina mëna gérer politique normal té ngayam daanul xam nga lolu ay réalité la yo xamné ñun sénégal lolu lañu gëm man bi may dugg ci politique dama fégon né politique té ba légui mom la gëm dama fégé né politique dafa nek lo xamné walu dimbalé sa société la walu jappalanté ak say doomu adama yi nga nekkal la ba taxna bi may dugg ci politique sama fond bop laaj dëgg man la jayna 15 ans yor sama fond bop may dugg ci politique mom la duggé man lima financer sama jigen mako ñak mako joxé ken fekkuma ci ba tay ji ken fekkuma ci kon soma waxé lool dina yomb du yomb parce que nit ñi dañé nan tay bo joxé nit 50000 nga ko dem liggéey day nan dañ ko ko jox man financer na fi 24 millions yo xamné nonu la yaqko parce que dañ leena wax né benen kenen mo yëkëti xaaliss bi joxuma dañ ma ko may ma jox ko nit ñi kon bu len ko fay ba tax na ken fayu ñi ci fay dañ len di compter kon xam nga politique metti na ci pour nga bëgg nekk di commerce yaq na lu bari mais yaqul dara parce que gis na ci lo xamne dal xamna ne budé dang ko def rek te nga bëgg ko te nga bëgg doomu adama yi bëgg leena jappalé lo len defal do ko rëcc lo len defal da ngay xamne rek doomu adama ak ni mu bindo la kon duma ci rëcc dara waye xamna ne dal ku koy def dana yaq sa xaaliss si nga li nga momal sa bop
bokuna ci li yak sama alal dal waaw parce que motax bu motax ma poser la question bobu parce que gis nañ fi Sénégal ñu bari sen mentalité politicien mom en général dafa wara joxé rek ñu nek ko yak sama alalu bokku tamit sax té ñun sama yaakar man sama gis gis politique défar société la ko wara défar société mën na jaarale ko politique politique pour mu taawal société mais bu doon politique dafa bëgg nek lo xamné ku ci taxaw lu mu yor war nañ ko lek war nañ la nax tok war nañ ko nax yaakar na lolu ku jaay kat mënu nek ko politicien parce que commerce dafa and ak économiser sa économie su fekke da nga wara liggéey pour ñom ñu lek ko wax deug yalla lolu day nek lo xamné da fay jafé lool donc bu ñu joggé ci lolu ñu yow dañu bëgg xam ndax ban fan nga bok APR la parti au pouvoir la wala da nga am mouvement wala ben parti politique nga taxaw wala opposition nga nek da xam nga man bima duggé ci politique sama mouvement la ci duggé GIE lañu won bu ndaw di liggéey ak sunu fam biñu démé ba nga xamné lañu soxla maire bi ñu dem wut ay signature am sunu mouvement mouvement bi nak biñu fi nekké fi ci Grand Yoff ku melni Aminat Touré ñu won na gis ñu and ak ñun ñu liggéey ak mom dugg ci bendo bokku yaakaar ah biñu liggéey ak mom ba bu ni muy génné Grand Yoff ah tay ji man mën na la né ma nga benno bokku yaakaar ma nga ci président Macky Sall ngi ci président Macky Sall benno bokku yaakaar mais si mimu touré nga door politique wala dafa fekke yow yaangi wa mimi dafa ñew fekk ma sa GIE bobu da ngeen doon politique wala mimi dafa ñew fekk ma ñu am suñu mbolo di politique mimi wolu ñu and ak ñun ñu liggéey ak mom ndax dafa déposer candidature am maire Grand Yoff ñu déposer suñu boss kon buñu déposer mu déposer mu nekk jigen ñu nekk jigen suñu wowe ne dama bëgg liggéey ak yeen ak dañu dem rek and ak mom ci mouvement bi dem liggéey ak mom mais yow gissoo lolu risque la bu ngay déposer sa candidature jëmono bobu da nga yoron ben ndom tank bu dul fi waaw ndax bobu ñima jitalon dañ ma gëmon ay intellectuel ma jitalon ay nit ñu bax Grand Yoff jox ma seen signature ndax boy déposer sa signe ay signature ngay déposer hein té ñëpp dañ ma jox seen signature yëk seen copie d'identité jox ma ma jël dem yobbu déposer ko kon ñooñu dañ ma wolu won waye bima mimi wowe dama len wowat ne len ah amna ci touré dé wonama na dem nañu déma xol naka lañuy def ma lacc len ndax ñu dem and ak ñom ñom ñu ne ma ah comme ko wo nañu té jigen lañu jigen nañ dem and ak mais tay erreur bu mag la indi ci man fa nek jural la erreur wa jural na ma erreur bu mag mais jamono bobu tamé té bo bañon and ak Mimi Touré premier ministre xawma jamono bobu ministre de la justice je ne sais pas ku melni Mimi Touré nga wara opposer ak mom ak Khalifa Sall ci Grand Yoff mi est-ce que xalaato lolu disul won ci yow ah nu mi di se ma nek doomu Grand Yoff ni mi nek doomu Grand Yoff Khalifa nek doomu Grand Yoff Khalifa tok nañu lu upp ñaari yoon ba ñetti yoon comme niñu mimi wowe non lañu Khalifa wowe won ah lolu du dis parce que ñun dañoo nekkon suñu mouvement dafa nekkon mouvement bo xamne dañoo amone suñu liberté bop amone nañu libéré won nañu pour and ak ku nek di say bi kay li tax mané la dafa bokku na ci li gëna yaq suñu politique dafa nek lo xamne daf ñu am indi luñu dara and ak mimi juru len dara dal juralu ñu dara dafa len yaqal wa yaqal nañu lu bari lutax waxina ni mako bëgge won dem na ba jitalatuma politique bi intérêt rek moma soxal limu bëggoon rek moma soxal xeyna loolu motax ni mu mbolom gëna bëré nu mu gë ligéyam gëna rafété loolu rek moma ci intéressé won xeyna loolu talato sa mbolo dal
Non, tal na len, mais duma don tal taxawatuma di revendiquer dara. Ok. Ludul lo mom ci waw nga. Wawam waw. Dene ligue ligue la. Luko gëna avancer lo lutax mbolo nit ñi gën ko xam ci la nek. Nekotuma won ci dara. Diggo man la joxe na fi 24 millions. Yo xamne du mimi momako jox, du kenen momako jox. Lolu sa fond la sama fond bop la ma dem joxe ko sa famille da ma dem jox ko famille jox ko jigen ni xamal len ne mimi touré kou len beug la genn na grand f mais mu ngi fi ndax mo len di beugal jappalé xeyna discours bobu mo yak sama mbir mais khalis bobu famille fay ñuko mais est-ce que lolu jour la conséquence parce 24 millions du 24000 ay conséquences yu bari sama mbokk jappalé ma ci ñoko fay sama mbokk sama rak moko fay kon jural na ma ay conséquences mimi bobu mimi mu ngi fi mais gisuma won kenn ci politiciens yi bokk bima ko défé ba paré ndax dama ko def élection présidentielle ñew ndax dégo ramalané grand yof commune grand yof 67 quartier bu nek djel na fa ben groupement financé ko kon xana lolu amna lu mu jur wa lolu mo ré lolu lu jafé la c'est politicien mais pourtant yo kon lolu yo amon nga won dolé munon nga won démol sa bok ak sa mouvement bi continue koy liggéey nga def partenaire ak mom mais pa nga sayel sa ki ci bi mais dul so gisé ma def ko diggo man la dem na ba nga xamné mimi sama sœur la lolu la doon incarner lolu la bëgg si dama ko bëgg dama ko fonkon dafa nek ko xamné duma taxaw mësuma ko taxaw door table na mimi li la wara am wala li la wara def mais est-ce que après sa problème bi dajé nga am bu bax mais amna taxaway est ce que amna taxaway bu positif pour nga mëna la génné ci problème bo parce que ñep xamné Mimi Touré ministre de la justice pour ma wax la deug monté bo mu nekk premier ministre joggé fofu nekk au conseil collectorial donc kogu poste yi mag la yor nga dimbali won nini ku mu bëgg dimbal la donc yo mi ko nekkal grand yo ci jewri ni nga dem bo am problème après problème ngeen xeyna man mako bëggone xeyna man mako bëggone man ma gëmone ne mom la andal mais est-ce que mom gëm na ne man la andal est-ce que mom xeyna lama yellol mom xamone nako ba war mako mëna jox xeyna xamuko fi ma tollu won ci mom xeyna man ma tollu nonu ci mom mais xeyna mom dafa jappam comme sœur bi may wax rek non la ma jappé fi grand yof ma wax la fi grand yof samay financement bim fi ñëwé ñun ñëpp ku nekk gis sa bop ndax ni nga ci gisé sa bop leader bu nekk say femme wala ko andal amna kenn ko xamné jëriñ na la ci ñëpp ñu gis ko amul kenn ku yëkëti ñadra mom jappalé ma ci financement bi lay bu problème amé est-ce que leader yoyu gisuma kenn mais fi grand yow lan moy sen problème yenn ak ki Ablaye Ndour d'âge bu nord foire bi samay problème ki mom dongu la gis mu yëkëti xaaliss neul duma duggal ko ci bor bi Ablaye Ndour d'âge bu nekkon président bu nekk président mom mo ci duggal xaalissam mais du kenn ku ci duggal sa alal ku bokk appel wa parce que ñi bokku aper geemuñu réalité wu né dama and ak Macky Sall damay def ngir Macky Sall xam nga ko xamné man sax amna ñuma ci doon wax né nak ngay jëlé sa alal diko joxé té Macky Sall joxulako